le 6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man teguma lamb ci sëriñ lamb ci entraînement laa ko teg na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar moo wan ko ni lamb liggéey la li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew góor ban dégâts la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole naa la lamb yi mu doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax le 6 laa koy wane bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ñu gis démb Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Siteu def nañ face to face bu rëy démb nan ko jàngatee li nga xamante ne mooy face to face bi. non neex na wax dëgg yàlla Balla Gaye wax na Siteu wax na tamit noonu la Balla Gaye il faut mu dawal rek benn chaque jour ma wax ko grandeur mooy Siteu il faut mu xam ne Siteu mbër làmb la Siteu mbër la Balla Gaye 2 mbër la Siteu doomi gox la Balla Gaye 2 mbër la il faut Balla Gaye comprendre ne làmb moo leen boole waaye nag wal mi ndoxum alcool dimanche bii di ñëw yaakaar naa bu ma juumul bi topp lu war leen jaay mu lamb maalam manoo ma stade baa nga nee gandu soo bari na jaxataak waaye yéen wax yëpp jaru ko Siteu moom képp ku bëreeg moom di nga dégg moom mu neex la di nga dégg mu naqari la di nga dégg parce que moom day jaay lambam bam saf-saf il faut sénégalais yi comprendre tamit benn affaire mag sooy waxee xale da nga yemale say kàddu da ngay xam fi nga yem si moom boo nee wadu xaawale yi lii mu ne isa jàllaaha mbaa isa wala ngay xam fi nga yem kay man loolu laa xam jour yi nag tey bu ñu duggee nañ dagg foofu ñu dugg ci làmb ji tey làmb ji nii lay demee Balla Gaye pied gauche lay teg Siteu pied droite lay teg man nag bu may doon Siteu damay waxee sama xelu bopp laa wax man bu may doon Siteu man di ko mën du ma dëggal sama bopp boo déglu sa bopp parce que di nga mën a da ngay déglu mbër muy déclenché di ñëw da nga koy juumloo daan bërit loo fekk ay boo taxee may ko li mu bëgg Balla Gaye mbër mu bëreel nga samp mu samp baat bu suuflee sa kaw la jëm léegi sànq bu déclenché fekk loo fa nag bu ñu dajeeg remise Balla Gaye tey man bu ma doon am su may wax ci combat bi mooy bu mu màmm ci kaw Siteu bu mu màmm ci kaw Siteu te il faut ñu def ay très attention Siteu mu ngi màgg ci xel parce que boo xoolee contre Passaw am na victoire contre Lac de Guiers am na défaite waaye am na performance contre Modou Lo même bu amee défaite Modou sonn na
Modou de boo ko joxoon avance Siteu dina ko xolaat bu baax parce que la mu foogoon Siteu nekku fa te bu leen fàtte ni combat boobu Siteu 3 avertissement la am Modou Lo ñaar dañuy xeex di déplacé wu ba génn saako yi moo fi Siteu dóoree Modou Lo genre takk yooyu Modou tourné di génn saako yi kon Modou am na ñaar avertissement Siteu am na ñett kon dañoo xeex jaxasoo bëre léegi nag li gën a yomb mooy yow da ngay dem guerre Balla Gaye day dem guerre Siteu day dem guerre nga bëgg maa wax yow ni ngay xeexee wax ma li la arrangé yow tey li arrangé Siteu mooy Balla Gaye li arrangé Balla Gaye mooy Siteu taxaw waaye li arrangé Siteu moom arrangé lu Balla Gaye waaye léegi ku nekk da ngay liyal sa bopp rek. mais à chaque fois dañuy dégg Balla Gaye naan ko dëggalal sa bopp taxawal dafa mel ni combat bu yàggee du arrangé Balla Gaye. xam nga Balla Gaye bu dëggalee boppam bu Siteu dëggalee boppam loolay arrangement Balla Gaye waaw parce que Balla Gaye nag boo xoolee à part bi mu daanee Yékini jëm nii combat yi mu fi diire yi combat yi mu fi bëre yu yàgg yëpp génnu ci te gis nga nit am na loo xam ne sax man du ma ko wax ci réseaux sociaux waaye li ma la gën a mën a xamal mooy Balla Gaye ci pied gauche la gën a gaaw ci pied gauche la gën a am fort Balla Gaye tey su ma mën lu ma ko mën a wax mooy bu màmm ci kaw Siteu parce que booy màmm ci mbër booy màmm ci kaw mbër di ko dàq te fekkoo ko fa chaque jour mën nga dajeeg kurpeñ loolu ko dal contre Boy Niang Boy Niang droite la teg Balla Gaye teg gauche arbitre ne pirit elie Balla Gaye déclenché loxo gauche mu déclenché correction la droite Boy Niang def retrait remis ko droite Balla maam ma ñëw. mais Siteu war a jël référence ci ñaari dernier combat am ci diggante ak Modou Lo ak Lac de Guiers. non Siteu la muy bëree man du ma koy wax. non ndax war naa jël référence ci loolu. comme lan. comme foofu noonu war na faa amaat lecture ne ni ma bëree sama diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Lac de Guiers war naa kaa mën a indiwaat. Siteu la muy bëree pare na ko ak mbokkam bu yàgg. Balla Gaye la muy bëree pare na ko ak ay mbokkam bu yàgg. waaye nag mënuñoo guerre ma yow. nga bëgg ne ma yow taxawal defal lii far force. Balla Gaye na xam li mu bëgg. Siteu xam li mu bëgg. ku ne li nga bëgg nga indi ko. waaw. xam nga tey mënu maa wax ne Balla Gaye far force dàqal Siteu. waaye man xam naa ne Balla Gaye dàq Siteu wóorut. parce que luur du jóg. Balla Gaye tey bu ma amee ci kaw Siteu jóg déclenché ay correcé laaw. mën nañ koo remise. mën naa juum. Balla Gaye su ma amoon lu may ko conseillé dama ko jàpp yootal ba jàpp Siteu. man su ma amoon lu may conseillé Siteu mooy su ngeen jàppantee bul jàpp ci bul tafu ci flanc gauche Balla Gaye. man su ma amoon lu may conseillé Siteu loolu laa koy conseillé. da nga moytu uppercut bi. waaw Touba Dakar Balla Gaye boobu baaxul. mbër ma ko jël laajal bool bi. mais kor dañuy gis à chaque fois Balla Gaye rek kor. Balla Gaye li muy dóor sax du uppercut. moom mënoo wax Touba Dakar la. mënoo wax uppercut parce que uppercut du jóg lu romb nii. waaye fii la ko jëlee. te yax bi am na doole bu la ko buttee da ngay siggi far force ba mu ko buttee Tapha Tine daa siggi waaw. nit ku nekk nag fooram la mu mën ci làmb da nga koy moytu. Siteu tamit mu ngi benn góos boo xam ne ku ko jël sa làmb mën naa yàqu. parce que li ñuy wax fausse garde naturelle. Siteu moo ko fi nekk. ak Tapha Mbeur. ñoom ñooy fausse garde naturelle ak man mii di waxee yow. ay góos a judduwaay lañ. moo tax bu ñu jiitalee pied droite bu ñu déclenché suñu góos day am force boo xam ni bu ñu la ko tëggee lu ne mën naa xew. est-ce que Balla Siteu dina jafe loolu mu dem songu Balla Gaye est-ce que loolu dina jafe. Siteu dina jafe moom mu dem songu ji Balla Gaye jël ji Balla Gaye. Balla Gaye boo ko jël see jaar ci pied gauche bi da lay daan parce que Balla day fàq day nooju day mboot te mën na galgal kooku di nga jël pied gauche am Balla Gaye man bëggum mu daw songu Siteu ci songu suuf parce que poids lourd saa boo jëlee nit ci tànk bi bu la fàqee nga rëb Balla Gaye kay buy songu Siteu buy jàpp na jàpp ca geño ko mbaa mu sol ko naax ca kaw bëre poids lourd day bëre ci kaw poids léger bëri ci suuf parce que poids léger bi chaque jour mooy am rapidité mooy gën a gaaw poids lourd saa bu songee songu suuf daanu jëlee bu ñaaw ok. jàpp nga ni Siteu mën na koo jëli. arbitre du siffle mu dox ci kaw Balla Gaye. yaakaaruma ko. jërëjëf yaakaaroo ko. sama gis-gisu bopp la. da nga ko liir waaw. Balla Gaye est-ce que mbër mus naa dox ci kawam bu weesoo Bombardier bu weesee comme combat am ak Bombardier ban mbër moo mos a dox ci kaw Balla Gaye à part bu weesoo moog Bombardier bi ko Bombardier dóor yi métti yi
2021 la xam nga 2020 à part combat boobu ndax ban mbër moo mës a dox ci kaw Balla Gaye. da nga jël référence ci combat yi nga xamante ni Siteu bëri na ko wala da nga jàpp ni amul ay aatu pour loolu wala. man sama xel laay waxee. xam nga man ni gars yi waxee làmb. ak man ni may waxee làmb. dama lay wax li nga xam tey Balla Gaye bu nekkoon sama mbër. li ma koy conseillé. bu fekkoon Siteu tey moo nekk sama mbër. li ma koy conseillé parce que làmb du ñu du bañ a dugg ci ay mu bañ a wax ci Balla Gaye mais aussi Siteu làmb dafa am lu muy laaj. nga am looy moytu ci mbër mee tey Siteu dafa war a bàyyi faible dafa war a moytu fooru Balla Gaye jéem a liggéey ci faiblesse am Balla Gaye moytu fooru Siteu liggéey ci faiblesse Siteu làmb lii boo ko deful rek ñu daan la waaw. runkum dayoo ñoom ñaar jàppante taxaw. dañuy mbappat këpp force ëpp ndoxtu yaay daan waaw épreuve de force bu ñu koy jaayante bara dooley bara ki dàq bëre ëpp doole mooy daan parce que làmb jaxasoo la téye nga ma téye léegi doole laay jàppee xëcc la manipuler la pour mën laa def li ma bëgg a def waaw. combat bu neex. bu neex nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te mu ñëw ak jàmm. Siteu ak Balla Gaye ah wuu sa waay xam nga ne autorail bu jubee gar day corné. ko Balla lay fàttali. non bii nii. non Siteu moom. ko lamb ju mu bëree effectivement la parce que Siteu macha allah Siteu am na mbooloo saf na xorom bëri bay na même bu ko dee daan sax lambam day neex. mais dafa am lu xew ci làmb ji dafa am gaay lu ñu remarqué. waay dugg na géej waay guy gi daan ko Sa Thiès daan ko ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers daan ko ah am na beneen mbër boo fa daan mais est-ce que yoon la muy nanguwaat di amaat defet biir géej waay. est-ce que Siteu bi Balla Gaye est-ce que Siteu bi Sa Thiès Siteu bi Sa Thiès mbotot moo nekk nii est-ce que Siteu bi guy gi mbotot moo nekk nii est-ce que Siteu bi kan ak kan ak kan bi Lac de Guiers daanoon moo nekk nii. contre Siteu sax boo xoolee Lac de Guiers daanoo ko de avertissement la ko gagné tey kay Sa Thiès moo ko mbot guy gi moo ko mbot waaye Lac de Guiers avertissement la gagné parce que Lac de Guiers du mbot Lac de Guiers tanewul Siteu ci bëre lu mu ko tane Siteu Siteu loo ko waxal xar na fi géppét busul na fi galgal na fi kolma na fi Lac de Guiers du kolma du xar géppét plaqué lay def. kon bu ma la déggee dafa mel ni Siteu moo gën a fort Lac de Guiers. ah man daal wax naa la ñeenti xeeti bëre yi si ma gis Siteu def ko. wax di Siteu fii la ne fi nit. kol ma ko. Siteu fii la ne fi nit xar ko géppét. Siteu busul na fi nit. plaqué na fi nit takk na fi nit. aca bu ma fa waxee leneen Sénégalais den na kii li mu wax dëgg. Balla Gaye mbot na fi nit. galgal na fi nit. fàq na fi nit. filal na fi. nooju na fi. xeetu bëree Balla Gaye bëri na ko. yëpp xeetu bëre yëpp Balla Gaye bëri na ko Balla Gaye kay boo koy wax moo koy wax mooy na am 100 pour cent te mu teey parce que tamit teey daa bokk ci làmb tey góor bu tolloog yow taxawaay ñam xaalis ñam million rek moytul góor du xeeb góor. Siteu nee na ko góor bu dëgër laa Balla Gaye ne ko doo góor bu dëgër. ah laa ilaaha illallah ku ngeen ko nangoo tekk ak ngemb góor gu dëgër nga entraînement ku ñemul entraînement doo dëgër di boo ñemul yéeg din mënoo musculation amoo résistance problème bi kay mooy mën a bëri ak am fit foofu la mbëri amee différence ñii dañoo mën a bëri amuñu fit ñii mën a bëri am fit mën a xeex foofu mooy différence su mbëri buñ ko doon wax du fi jeex am na ci mbëri yoo xam amuñu fit tappet lañu dañu gëmm am na ci mbëri yoo xam mën nañoo bëre am nañ doole waaye amuñu fit am ñoo xam nañu fit mën nañoo xeex mën nañoo bëre am nañ doole waaw. 50-50 la làmb ji. comme si lan côté ban. comme ñu ne 50-50 ñoom ñaar ñoo yem lu bëri ci dayoo ak yooyu. comme côté bëre wala côté doole. côté bëre côté xeex. nuroowuñ doole nuroowuñ bëre. nuroowuñ bëre. nuroowuñ doole. pour pourcentage. non xam nga Balla Gaye xeexu mbedd lay xeex. Balla Gaye même bu mënee xeexu boxe normal bu duggee ci làmb xeexu làmb lay xeex. laawam yooyu lay dóor. bu la jàppee dóor la épercule. kon lu mu jàng du ko tari. Siteu da lay jam di reculer. Siteu leen rek la war a jàng. fu Balla Gaye ne bërët mu def retrait. remise ko droite daw. su Balla Gaye jógee mu day ak moom corrigé gauche.
waaye su dawee loxo yi kese derrière du ko arrangé waaw. am na solo ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan mais dafa am benn source boo xamante ne dafa génnaat ne Siteu CNG dañoo waxoon dañ koy sanctionné 2 ans ci li nga xamante ne mooy test yi ñu waroon def mooy antidopage bi si diggante ak Modou Lo dafa refusé woon catégoriquement ne du ko def ba affaire yu jur ay polémique dina bëre wala du bëre waaw. CNG bi waa jëy Siteu avant combat bi Aziz Ndiaye la ñuy lor waaw Baye la ñuy lor rek parce que Baye moo jël moins de 100 millions jox ko Siteu xam nga CNG bi luy seen problème fa mu ñoree dañ koo lekkul te Modou Lo ba mu bëreeg Modou Lo avant 15 jours texte bi règlement bi waroon naa génn bu yàgg wax la muy wax ñu xam fu ñuy taxaw kon combat bi du taxaw sax li ma la wax bu baax. combat bi Modou Lo moo tax ñu aj ñu ne dañ koy aj lu tax aj ñu ko boobu décembre ba tey xam nga décembre la lu décembre la woon. Novembre léegi novembre lu topp. décembre janvier février mars août ba juillet. CNG dañoo yéex nag dañoo nelaw ba biddanti. nelaw nañ ba biddanti de. mais dégg nañ ménagère am Père Max mu ne Siteu d'accord na pour def li nga xamante ne mooy test bi mais li ñu bëggoon mooy si saa si mu def ko te dafa tokkoon li nga xamante ne mooy ngemb dem na këram jënd li nga xamante mooy ngembam ñëwaat ci li nga xamante ne mooy arène pour def ko gars yi na ko doo ko def loolu. non xam nga tamit ñoom bañ la woowee tàng-tàng ba ca nga war a ñëw tàng-tàng ba wax ji jeex waaye ci benn côté CNG bi dañoo retard décision boo ko jëlee ci tàng-tàng bi nga koy def comme baa Modou Lo ba mu passé ci sa woo nañ ko woowuñu ko woo nañ ko ñëw na ñëwul wala ñëwul ci lañu waroon a génn la ñuy génn def ko mu jeex ak ñu jeex kon ko baa Balla Gaye bi du taxaw tey lii ñu def nii mën naa yàq xelu Siteu mën na ko jur kay mën na ko jur wax dëgg rek parce que nit du préparé combat lekk avance Balla Gaye 2 ñoon Balla Gaye ko man ak manu ko nga xëy ne ko aj naa la 2 ans yow bu ñu ko daanee yow ci nga bokk parce que yaa ngi koy teg pression beneen dañu wax dëgg rek. lii lan la mën a jur ci làmb. mbëri xool xam seen bopp rek kuñ ci woon na dama la xooli dafa drogué woo nga dama xooli ko xam nga gars yi dañuy wax sax dopage waaye ñu bari xamuñu luy dopage. xam nga dopage mooy lan. dopage du nekkul jël ay protéines. combat Balla Gaye Yékini ci la gars yi commencé wax ay dopage te loolu du dopage xam nga lan mooy dopage. dopage mooy tey man exemple comme sama xol mën na tenir lu mat 1 heure de temps ma jël loo xam ne sama xol mën naa dem 1 heure de temps loolu mooy dopage. ma jël lu may xabtal daal ma mën a sawar ma tux ay bon exemple quoi wala ma naan sàngara xabtalu yooyu genre yooyu quoi loolu mooy dopage. wala ma naan comprimé boo xam damay sawar loo loolu mooy dopage de. dopage mooy loo xam ni da nga koo jël te bokkul sa yaram loo xam da lay xabtal lu mel ni kaw Usain Bolt dopage lañ ko toppee lu mel ni kaw Drogba dopage lañ ko toppee loolu mooy dopage. comme exemple tey man jour la mënumaa football 75 minutes ma jël loo xam mën na maa yóbbu sama xol 100 minutes loolu mooy dopage. jour Barça loolu lañ doon toppee sax mooy saison bi. dañ leen a yàpp donc Barça moom ku ko lu koy waxal lu dañoo mën a football ay ndaw yi sawar la yor ñoom Pedri rek Lamine Yamal rek ah. cam barki Rasulullah ay waay yàlla ñu yàlla fal cat déwén ay déwén. ñu ko waa ji waxatee woon saxati bu ñu wooree. ba wari oh mois d'août yàggul. yàlla na yàlla fal cat. mais coach ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui ak Quench boobu lamb tamit nan ko gisee. lamb ju neex la. parce que Mbaye Gouy Gui ak Quench boobu combat lii daan Quench Mbaye Gouy Gui amu ko Mbaye Gouy Gui ëppul doole Quench dàq koo bëri Quench képp kuy bëri ak moom da ngay mën a xeex da ngay mën a xeex pire nga tuusu ko pour bëreem réer Mbaye Gouy Gui pour mu daan Quench dëgg jël bu yomb faw mu xeex ak moom faw mu xeex ak moom bañ jàppante bi parce que lu waaye waxati nag xam ci Quench daa mën a bëri waaw Quench daa mën a bëri te mbër kaamel la. Serigne Ndiaye du Sané. làmb ju neex la man de su may doon Doudou Sané damay teel a jege Serigne Ndiaye bu jógee ma jàpp ko su may doon Serigne Ndiaye damay xeex ak moom xeex bu gaaw mu jóg ma daw buntu ñaan ko parce que Doudou Sané bu jàppee nga jàpp xaw day naqaree manipuler te moo gën a gàtt ay cër ba pare Doudou Sané Serigne Ndiaye moo ko gën a mobile
Serigne Ndiaye moo gën a mobile Doudou Sané. Jógob moo gën a yomb. Jógob moo gën ay lourd bu woyof la am loolu moo dal Franc yi. Serigne Ndiaye lourd bu woyof la. boo ko gisee da nga naan pataa la du pataa de. ba pare gone la. Doudou Sané tamit xale la. waaye Doudou Sané taille bi mu yor. catégorie poids bi mu def ci yaram bi. mënul am rapidité. Doudou Sané mu teel a jàpp xeex moo ko arrangé. Serigne Ndiaye da koy woo ci xeex bu mu gëmul. daw riñaan ko. su ma doon moom dañu lay bëree. du ma jàpp Doudou Sané jàpp. dinaa ko déplacé wu du ko xeexloo benn ba mu jóg. tuuse ko ba mu jóg. ma daw sàcc ko. waaw. am na solo maa ngi lay kontaane bu baax a baax di la jaajëfal. macha allah. wax sénégalais yi nag ku ma mere rek. yow la yoorul rek. waaye man dëgg laay wax te yàlla tax. ku la mere na yoor. waaw kay. maa ngi nuyu Dias Faye bu baax maa ngi koy nuyu di nuyu Chris sama xarit sama doomu ndey maa ngi koy nuyu bu baax. di nuyu commandant Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. di nuyu Seyna borom biir yëmbal sama xarit sama doomu ndey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. di nuyu Khady Sarr maa ngi koy nuyu bu baax ak Joni Lam Sarr borom ngor gi ak teraanga ji. di nuyu Saliou Khoule. di nuyu Bougane Gueye Dany maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Madiama Diop mu daam Diop Mansour. di nuyu sama xarit particulièrement Jackson Mbër. maa ngi koy nuyu bu baax. di ko ñaanal yàlla na am ndam bu sedd guy ki la bëgg da nga koy safoo. maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Bombardier. moo def ndox la. di nuyu Moussa depuis France maa ngi koy nuyu mook soxnaam bu baax. di nuyu waa clinique Gaye yëpp. clinique Gaye su ma juumee maa ngi nuyu Cheikh Gaye bu baax a baax. parce que ñooñu sama nit démb la. Cheikh Gaye maa ngi koy nuyu bu baax nuyu Mbaye Tidiane maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. di nuyu Modou Faye bu baax di nuyu Papa Gaye di wax jàmm si yow gudd fan ak wér. di nuyu waa café ga yëpp. ñoom Mousse sama boo yooyu. di nuyu da baax borom cag-cag bi. da baax fu ma dem moo yóbbu da baax borom cag-cag maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. di nuyu sama ki may mujjee nuyu nag sama benn booy bu baax la. mooy Jean. waaw Jean mooy borom cag-cag la ñoo may sagal. di nuyu sama patron Abou Ndour. maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan. di nuyu Lamine Samba bu baax a baax. acca mooy loolu.